أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيدراسيون سي عبد السلام جن نيو لين نيو دلين سيارة دلين بالا عقد دلين بال ديجيتال كنيو بي صاحب الشيخ محمد المرتضى جن سي خادم باكي جولين tek nuyo bi ci loxam di nuyo seigne daline bang ñom seigne abdou salam fall min fek buntu bi di tek nuyo bi ci loxal loxam mu jallale ko ci mbollem section yep yi nuyo mbollem kilifa yi ci dara ji yep seigne yousou sunu rak seigne yousou janna ko ñu wax ñep du khalif janna ginaaw lolu ñu di leen xamal ne manam yalla dafa dogal federation bi teunku ci ay section yu bari teunku ci ay pàcc yu bari yu bokkut. Yàlla dogal na nag ñun ñu dénkoon ñu pàccu bi nga xam ne moo jëm ci wàllu xam-xam, ma ànd ko sama rakk Abdoul Khadir Dianna, ñu di ci def suñ kem kàttan. Yàlla dogal nag dafa bokkoon ci li ñu sase woon, li nga xam ne ci suñ liggéey la mooy tasaare xam-xam bi ci biir kër gi bu baax, ak te loolu sax donte ñu ngi doon nab na bi, waaye soññoo la ci ñun ne fekkoon nañ ci, ndax loolu moo wax sabab téere yi ni bind di ko tasaare ngir bëgg nit ñi gën a mën a jariñu ci mbindum Serigne Touba bu baax a baax ci làkk wi nàmp wëlif wi leen làkk, ndax nit ñi ku leen bëgg a jariñ dëgg-dëgg da nga leen di fekk si ci leen dégg. Boo dee wax ak nasaraan di wax ak ñoom ay olof wax ja du am sens, boo dee wax ak ay olof tamit di wax ak ñoom ay nasaraan ba tey donte loolu théori la ci ñun ba nga xam ne moom lañ gëm nañ ko. Am na ñoo xam ne jàpp nañu fi la ko tubaab rek wala lekko arab rek wala lekko dara rek waxagoo, boo lakkee loolu nag gondi leen. Waaye loolu du culture du culture du complexe la daal, mu waral noonu ñu tànn làkk wi nga xam ne moom la sunum réew dégg muy olof, ñu di ci nab na bi di ci jéem a leeral mbindum sëriñ bi ci seen kem gàttal ak suñ xel mu gàtt suñ xam-xam bu gàtt ngir ñu mën ko jëriñoo. Ginnaaw loolu tamit ñu daan def ay waxtaan ci WhatsApp bi, jotoon nañ ko tàmbali sax, yàlla dafa dogal xaw nañ cee géej nag ndax yitte yi ak gàllankoor yi ak xat-xat yi ak yooyu ñu tënkoon ko ci xew-xew bu amee rek ñu def ci waxtaan lu mel ne màggal wala gàmm wala dara rek lu ex rek ñu ci actualité bu ex yi ñu def ci waxtaan. Xam ne bis boobu la ko tax a jug ak nu mu demee ak yi ci aju ak yi demee noonu. Yàlla dogal nag tey ñu ngi bëgg a dugg ci safar. Moo waral kon yoonu géej gi li ko waral mooy liggéey boo xam ne war na koo liggéeyali Moustapha. Mu wax ni allamani rahmaanu fi safina bi ànd nii xadimu sal madina. Liggéey bu mu war a liggéeyali Moustapha sallallahu alayhi wa sallam moo sabab mu jaayanteeg njool màkka war a liggéey boobu, te liggéey ba di liggéey boo xam ne mboolem ña ko fi jiitu ci ay góor yàlla ci ay nit yàlla yu ko yu jege sunu borom am ci maam daraja ju kawe bëggoon nañ ko gisoon nañ ko. Waaye nag seen bu dee marchandise amuñu njëgam wala ban amee njëgam tamit attanuñ ko, ndax wax nañ ne mi attaani wa xam sunu osamaanona ayatan li suratul baqara doon ci ay aaya moom la natt yi doon, te natt bu ci nekk benn doomu aadama attanu ko ab yonent natt bu yonente la nañ ko wax. Loolu nag xam ngeen ne du lu woyof. Ginnaaw bi mu jaayanteeg rasulilahi sallallahu alayhi wa sallam ba gis ko jaxran mu sàkku ci moom bokk ci mbooloo mi mu àndal, ndax bi may gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Daru Khudus ci jàkka jooju dafa janawoon ak ahlu badar ñu ànd. Mu xamal bi nga xamee nente ne si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waqanti nag moom ba nopp ci xelwa boobu sëriñ bi daf ko xamal ne ko mbooloo mi nga àndal ci laa bëgg a bokk. Su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko mbooloo mi day bokk ci wees na, ndax la ko mën a maye mooy jihaad, ndax ñi dañoo jihaad ba badar te jihaad paase na, waaye day nangam ak nangam. Boo ko defee mun la ko tegee nangam ak nangam muy nattu yi géej gi mën ngaa bokk ci mbooloo mi ba sëñ bi nangu ko, ndax ñooñee àndoon ak yonente bi badar
seen daraja kawe na kawe way boo xam ne nii jéggi na dayoo. Mbaalam boolem ku bokk ci saxaaba yi rek sa kawe waay xel mën ko natt, maanaam ku bokk ci saxaaba yi ak ku bokkul ci saxaaba yi seen sore waay mi ngi mel ne piccum pérentaan nga xam ne day naaw réew ak réew, mën naa naaw réew ak réew akum ramutu. Wax nañ ne noonu la ab saxaaba sorantee ak ki dul ab saxaaba. Rawatina nag ñi bokk ci badar ñoo jiitu raw fuufu ñi bokkul ci badar. Serigne Touba nag te bëgg bokk ci ñooña. Loolu kon xam nga ne lu sore la, lu diis la. Bi nga xam ne loolu am na ci la jaayanteeg moom nag mu tegal ko nattu yi ak yi ci aju ak sart ya mu diis gan. Serigne bi xamal ko ne ko loolu day sunu borom mi nga xam ne moo bind sama ruu su ma mën a teel ruu gi ba du dem natt wi moom jom ji ak fit wi ak itte ji matay na ko dinaa ko dégg. Waaye nag ruug nga xam ne yàlla ko bind moom xaw ma kañ la ko fi jëlee kooku moom bu ma mënee garantel loolu rek baax na. Ci la ko yonte xam ne suñu borom dana la garante ak sa ruu. Man it dinaa li bëgg ñëw dinaa la ko xamal. Imsi laa tax mooy li mu wax ni loxo fi jaban maa ni xan mi ne daral su ma loxo xaalam si laa tax sal xaral. Njol màkk moo ko ne wéyal yir naa la te bu ragal lori mbindeef wër naa la. Loolu la Serigne Moussa ka wax doxale ko ci ngidum Serigne bi. Ñi ngi jub màggal Touba di événement bi gën a rëy ci yoonu Mourid ci Sénégal. Événement bi gën a rëy ci yoonu l'islam rawatina yoonu Mouridisme. Kon yàlla na lool événement bu ñu yàlla wax rek bii moo ci rawate. Ñu bëgg a waxtaan nag ci jëmmi màggal gi ak li ko sabab ak jëmmi Serigne bi ci boppam ci woote màggal ci tax ñuy wax màggal gi. Xam naa sax donte sunu jot ak sunu kàttan ak sunu xam-xam danañ lott ci bis bu set ñu indil leen lan leen war a indil dëgg ak leen yéene ci histoire Serigne bi. Waaye danañ ci def sunu kem kàttan luñ ci man rek. Donte sax yàlla dogal na jotoon nañ ko tàmbali ndax am na benn groupe boo xam ne tàmbali woon nañ ko ci boo xam ne tàmbali woon nañ ci waxtaan yu mel noonu. Waaye dañuy sof foofu rek wéy te xam guñ xam ne fii la gën a yelle moo tax bëgg koo doore fii. Donte booba émission taqdim la rek luñ jiital la luñ tàmbali la wala tamhid la. Moo tax ñu bëgg koo def fii bu noppee bu ñu ko dee jàllale fee doo ko faa jàllale incha allah. Nu bëgg a waxtaan nag tey ci ku tedd ki ak li sabab màggal gi. Ndax bu ñu nee ku tedd ki rek Cheikh Amadou Khadim kaane loxo bi kërëm baax Khadim su xel dem ci màggal sa xel dem ci lu bare bari sa xel dem ci lu baax lépp. Rawatina bis bii di bis 18 safar bu ñu nee màggal sa xel dem ci sëriñ bi. Te sëriñ bi ku ko tudd da nga tudd yoonu géej gi. Ndax liggéeyam bu rëy bi yoonu géej gi liggéeyam bi rëy na lool. Yoonu géej gi da cee nekk benn liggéey ci biir liggéey bu am solo boo xam ne nii moom liggéey la boo xam ne daal marqué na lool ci dundu sëriñ bi, marqué na lool ci histoire sëriñ bi. Mu ne su te waxtaane sëriñ bi ci waxtaan wu xóot te laaloo ci géej gi. Ci xarbaax yi ak may yi ak kiimtaan yi ak tumuranke gi ak fit wi ak jom ji ak lépp rek daje na ci histoire géej gi. Xamuñu it ba yàlla di adduna bi ba léegi kenn nit ku ma sa jàpp tumurankel ko juróom ñaari at te desul ci loxo yi ña ko jàpp. Lu ne ñu teg ko ko lu xam luy rey nit di ne wala lu xam. Waaye nag dañoo fàtte ne kiñ jàpp nit lees mën a rey waaye kiñ jàpp dudut nit. Waaye nag yoon géej gi dafa am saahir am baatin. Baatin bi nag mooy loolu may wax bëgg bokk ci Ahlul Badar. Sunu borom tegal ko natt yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jotali ko sëriñ bi dékku ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gunge ko ak Ahlul Badar mu xamal ko ne ko lépp li bëgg a ñëw dinaa la ko wax. Loolu mooy saahir ci. Waaye baatin bi moom saahir baatin bi loolu mooy baatin bi bokk mooy lim bi junj wax ne sababu xaybati an allah arada an anala minhu jaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Sababu sama tukki sama tumurankel gën ma tumurankel sabab bi mooy
anna allah naka yalla namuna ci man daraja ju kawe kawe daraja jojana moy moy am bok ci ahlul badar aw an akuna ak ma nek safihan di ajram fi khawmi ci mbollem sama nit wa an akuna ak ma nek khadiman di aj ligel yunus sallallahu alaihi wasallam fi dawmi ci dawmi ndax amna ligel mo wara ligel ñol makka ci gabon bu mën ta ñak fawuma ligel bo ñaaral beet faw lima yalla sedd ci ayru ñu top ma mënuma am luma len añalé mënuma lena tabala aljana te dem ma ci geejgi lolou moy li serigne touba li cheikh moussa ka di junjun di wax naan dogon ko nak dem gi wala nasrano tekun billahi ñep dem nirano ndax dem gi ci geejgi serigne touba bi may dem ci geejgi fekk na mu ag fu mu wara ag ci sunu borom waye nak liko top ci ayru ak daraje khadim rasul deug khadim rasul baliko yalla sedd ci ay roñu war ko top mu am deug lum len añalé ba mat seuk ta du jeex lola munu ko wona am luddul mu dem ci geejgi ta boba xemem te def geef go xamne seigne ma dami jup dagal mi ngi wax ci rwanda dim neena serigne bi newon na ñak lol de lima xemem ak deug ci yalla bu ma na añal sama nit liñ bëgg liñ soxla deug ak agal liñ ci yalla ak tabal liñ aljina lola de munuma ko am luddul ma dem ci geejgi tayit ñak ko jaral na ma bañ bu dam jaral na ma bëd bu fokk jaral na ma lako raw sax waye dem na ba ñew te bañum demut bëtam fokk nakki wala turu deret xexut nasran yurud jasi yurud paka turu deret kenn te lam bëggoon am na ko lolé lako yalla defal motax kërok bi nga xamé né nasran yi fekk nañ ko mbacké bari diko jël ci mu and ak xel mu dal xam na né day dem bobu nak réew mi la ndam na crise xolé jaq na l'islam sangim na waye bobu señ bi xam na né day dem ta xam na né day del ci xam na liko contrat bi gis nako mo nopi ta xam na né moy gagné ndax contrat bi lepp seyent nako sun borom yent bi wax nako li ci xew tayit yalla may nako lim ko ci ñaan muy teye gi ko teye ruham mu garantir ruham ba ruham mënu ko tek musiba moko fa mëna jëlé wala natt ko fa mëna jëlé lolo xam nako waye lu koy xam teewut nak defna tawakkul ci yalla defna sangé ndax ba mi dem ci la bindon khassida gogu di hamidtu man yahsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa basar subhanahu rabban hafizan ahtamihi bi hifzihi min al bala wa niqam kon deg nga waxna ci bir sangé ko sun borom sangé ar ko musul ko garantir wo xam ñu nako ci bir xati deg wa bi nga xamé sun borom ar nako ci la rañaane nak ci la xey rañaan moy gont ci la xey mbacke bari ci jollof denk njabot gi yep mam cierna ak yoon yi bobo seigne mohammed mustafa cheikh mohammed mustafa ak cheikh mohammed fadal ño ci xawa deugar tollu ci ay juroom ñaari addi wala juroom benn jëm juroom ñaar wala juroom ñaar jëm juroom ñett mu denk len njabot gi denk len denk mam cierna njabot gi denk ko yit li nga xamne moy yoon yi yep xamal ko ne ko nek la ñom ci Touba bu démé ba xat nga dem ak mom nga dem ak ñom fu yaatu ci yow rek daruma naan nek la ñom digënté Touba ak daruma naan nga xam mam cërna fofu la leen yoral ndax loolu mo jitu sañ ci daru fofu sax bobu daru mu ti amagul sañ te ko sañ ñi bisé ci geej ci taxu do nga sañ ci loolu nak nek xew xew bu reuy ci yoonu mouride ndax ñaka xam fan la birum señ bi di mujju donte señ mom lepp leer nako lol nekkon na ñakarel reuy nekkon tisu reuy ci mbollem cheikh si ak yoon wi ak l'islam ji ba ci ñi nekkul ci diine sax bi mi tison neen lol sax ci ngay deg bi señ bi jugge mbacke bari ba dem ak la ci xew ci ay rapport ay lettre yi mam cene don yonenté señ bi don yonenté ak tuba bi jox ko mam cierna
lettre bi ci jitu mooy ban woowee sëriñ bi ba nga xam ne kalaame yi bari na, ndax loolu mooy saahir si. Saahir si moom mooy dañ koo kalaame ne day ne day far nguur, day far day ko maanaam day opposé gouvernement français bi, day yàq seen procès daal. Ndax booba lépp luy niru mbooloo rek ñoom dañ koy bañ, ndax dañuy jàpp ne ku am mbooloo rek dangay xeex ak ñoom. Ndax booba looloo xew, buur yi dañ daan xeex ak nasaraan yi di xëccoo di nangu ca jamono yi sëñ bi woote di dafa fekkoon, tubaab yi xeex ba not buur yi fi nekkoon ñëpp ki ci mujjoon mooy lag joor, ñu rey ko ca deqli ba lépp ne nar ne tekk nag ñu boole Afrique yëpp nag yilif rawat na Sénégal fenn fu ne ñu teg fa seen ndaw, buur bu nangu bu nooy ñu bàyyi la fa nga ne def la chef de canton, wala ñu def la nga nekkal leen fa loo mën a doon rek nga nekkal leen fa. Loolu sax moo gën a tax nasaraan yi jël si sëñ bi, ndax buur yi nga xam ne ñoo ñu ak chef de canton yeeg chef de province yi nga xam ne ñoo nekkoon ci gox yi bi na gisee mbirum sëñ bi ñu wóor leen sëñ bi moom l'islam rek lay woote, diine ju set wecc l'islam. Xam nga kuy woote addina kese ak kuy woote l'islam ñu set wecc rawatina tasawuf duñ mën a ànd. Te buur yi moom àdduna rek moo leen itteeloon, ak koom-koomu àdduna ak not nit ñi di nangu seen alal yi, di leen liggéeyloo ci force, di topp seen bànneex nam leen neexee. L'islam ji sangeem lool, sëñ bi moom takk la xasaayam fas yéene koo yëkkati di tarbiyee nit ñi ci yoonu yàlla, di leen jariñ. Nit ñi it bëgg ko bëggeel koo xam ne mosee futa xam kuñ ko bëggee. Ndax suñ met lamiñ jóob dagan mi ngi koy nettali ci Irwanda dim naan, dañ daan dem ci dañ daan dem ci nasaraan yi di leen wax naa leen ab sëriñ a nga fee boo xam ne day mi ngi woote te bari na mbooloo lool, te mbooloo moom day nitam yi dañ koo déggal bu leen waxee dañ koy def, bu leen tëree ñu bàyyi dañ koo topp toppin woo xam ne nii bu àndoon ak ñoom soobu ci géej gi sax danaan bu àndoon ak ñoom ba mu yàgg mu soobu ci géej gi sax danaan soobu fekk si ko. Kooku nag mat naa xool ay mbiram di ko wax yi demee noonu ak ab sëriñ a nga fee boo xam ne day woote l'islam, nee na am na mbooloo. Ab sëriñ a nga fee boo xam ne nit ñi bëgg nañ ko topp nañ ko. Ab sëriñ a nga fee boo xam ne nangam di sosal sëñ bi rek ak di ko fiiree, ndax ñoom it sëriñ bi anaasé wu leen, ndax booba addina leen yëkkati. Te it ñooy dagi nasaraan yi, te nasaraan yi buñ amee liñ bëgg ñoom ñu am liñ bëgg. Bu nasaraan yi amul liñ bëgg ñoom buur yooyu dañ am liñ bëgg. Te xam wër na leen sëñ bi li muy def, bu ree si ree bu jë bu soob yàlla li nasaraan daf jugee. Loolu lañ teel a gis, moo tax ñu ko doon rambaaj di ko yàqal di ko sosal. Nasaraan yi sax taxul woon ñu gëm li gars yi doon wax. Waaye nag xam nga am noonu bu dëkkee say nopp di la sosal, di sos, di wax, di indi, di wax, bu yàggee nga ne xaarama xool ni li ñuy wax ba xam luñ doon. Léegi nag ki la nasaraan yi mujj nag daal ne gars yi di kii ñuy kalaame moom, kii ñuy kalaame moom, ñi ko fi kalaame si bari na lool. Ñu mujj nag yónnee rapport, yónnee lettre ci sëriñ bi, fekk ko Mbacke Bayar ci Djolof woolu ko ngir bëgg a testé xool li ni rambaaji yi wax ba xam. Bi ñu yónnee lettre sëñ bi ñëw fekk nag rambaaji waxoon nañ lu mel noonu, ndax xam nañ ne sëñ bi moom yàlla rek koy itteel. Xam nañ ne neexuta yëkkati ci caaxaan, bu ñu ko woowee balaa ñëw dana am digal yonte bi salaa salaam, te it caaxaan yëkkatiwu ko. Xam nañ loolu ci moom, moo tax ñu gaaw wax na saa ne leen sëriñ bii day bu ngeen ko woowee du ñëw. Yàlla dogalee nag ñu yónnee rapport sëriñ def bind borom dara Merlin bind rapport jox ñu ngi koy jox ndaw yi xaakim bi ki nekkoon Louga l'éclair, mu yónnee ay gaayam ñu wool sëñ bi. Yónnee ko lettre bi sëñ bi ne leen mënaguma ñëw gàntal. Mu dellu woolu ko ya ñaare la yoon mu daal di yónni maam Thierno daal di koy bind lettre xamal ko ne ko ca lettre bi ne ko dara taxuma gànt du dara lu dul xaar ndigala sans borom buñ yàq seen alal ak seen turu ñaaw ci xare man. Fekk booba dañ ko njëkkee woo mu gànt rek dañoo am dañoo jël décision song si ko jël si ko ak force. Bi sañ bi yëgee loolu nag la gaaw yónnee lettre xamal leen leen li ma tee ñëw du leen du ñàkk am ndigala sans borom. Man fi man jàmm rek a fi ne ab xare nekku fi ab xare nekk fi aw ay newu fi kon nag nañ ma néggandiku tuuti ba ma am ndigal dinaa ñëw. Waaye buñ jàpp ne
ab xare wala aw ay wala lank wala defante ak ñoom moo tee ma ñëw, ndax man ab aw ay niwul fi man, jàmm rek nekk fi man. Léegi ma amee ndigal sama borom rek dinaa ñëw. Loolu la yónni, loolu la lettre bi maam Thierno bëgg a yónni lu mel noonu la ci bind. Bi ko maam Thierno di yóbbu it, rambaaj yi xam nañ ne bu maam Thierno yóbboo lettre bi, ba nasaan yi dégg wax ji danañ ko nangu, ndax sëñ bi wax nit lay wax ak ñoom. Te it xam nañ ne sëñ bi aw ay nekkul fi moom, waaye bëgg nañ rek nasaan di jëlee ko fi. Booba moom loolu rek lañ sawar, ndax xam nañ ne bu ko fi jëlee, jàpp nañ ne bu ko fi jëlee ñu am liñ bëgg, ndax sëñ bi xatal na leen boobu. Mit Lamine Diop Dagal mi ngi wax naan yoonu sëñ bi comme yoonu marché, fu sëñ bi ne rek ñu fekk ko fa. Ndax boo loolu mo nit ñi xergun xiroon ci moom moo waraloon fépp sëñ bi sañc ñu fekk ko fa ba fees pa del mu tux dem feneen. Kenn ku nekk da ngay xool yoon wala gën a jege fa sëñ bi nekk rek nga dagg fa aw yoon wuti fa. Nee na sëñ bi mujj wu yoonam mel ne kër maanaam fi sëñ bi nekk dëkk bi ne mel ne yoonu xorondom, mel ne yoonu marché, nit ñi dem ak dikk rek. Bi loolu amee nag cere sëñ bi yoon maam Thierno, maam Thierno bàyyikoo dër ma naan bàyyikoo Mbacke Barry waaw yóbbu lettre bi. Imi ko yóbboo ba fekk nasaraan bi jeewal fa la fekk nasaraan bi. Imi ko fa fekkee fekk borom ndar yebal na jox na ordre, jox na ndigal xaakim bi nekkoon Louga muy lekk leer ne ko yónnil ma ay cendarme ngir mu jëlali ma ko, ñu indil ma ko dara ci nii mbaa ci naa. Dajanteeg maam Thierno indi lettre bi, mi ngi dajeeg ñoom jeewal day egsee jeewal fekk fa maam, fekk fa maam Thierno mi egsee jeewal fekk fa borom ndar, fekk fa ndawi borom ndar. Mu jox leen lettre bi, biñ ko jàngee ci biir noolu sax lépp nag rambaaj yi ñi ngi fexe ay pexe ngir sëñ bi nasaan yi koy jël si egsi bu mën koo jël. Loolu moo loolu mooy mooy seen yëpp. Booba dana bëggoon xare bi egsi daal, ñu fa gaagal ko ci seen xalaat bu gàtt. Maam Thierno lettre bi mu ko indee ki ko doon jàng rek da cee def foofu ak rubé la ci def, ndax dafa daal di safaane waxi maam Thierno ji indi geneen wax, ndax jàpp na ne maam Thierno déggul nasaraan. Waaye maam Thierno xam na ne li ñuy wax bokkut ak li sëñ bi wax ci lettre bi. Borom ndarit li muy dégg bokkut ak li nekk ci lettre bi. Borom ndar sax kanamam xaw naa ñëgg ci borom ndar yónni woon. Ci la ko maam Thierno ne li may wax bokkut ak sama li may waxal bokkut ak samay wax, dañ na seetal keneen. Ñu dem indil ko ku ñuy wax Mariane Diaw. Mariane Diaw moomu moo tekki waxi maam Thierno ji nekkoon ci lettre bi sëñ bi na mu ko waxee. Ci la maam Thierno ci la borom ndar nag daal di nangu wax ji nag xam ne li yéen na maanaam. Mu ne ko léegi maa ngi taxaw fii di la xaar demal samak, nga ne ko léegi na waaj fekk ñu fii ci jeewal duñ amaasé maitre nañ mën nañ koo xaar fii ba waxtu wi ci heure bii suba. Waxtu wi ci heure bii suba nag heure bii nga taxawee fii nag bu excès te gisuma ko dinaa indi xare bi Mbacke Barry. Te su ma ko fa fekkee nu ma ko mën a indee dinaa ko ne indee nan xare moom daal. Ndax ñoom ba nay ñëw dañoo waaj tay wi xare pour ñoom dañuy xeex ak seen adversaire bu leen la jël pour ñoom noonu lañ jàppe woon sëñ bi. Daal di nag waaj maam Thierno nag daal di jóge foofu nag war a ñëw Mbacke Barry ci bu gaaw nag wax sëñ bi li ko nasaraan bi wax. Waaye ci biir loolu nasaraan bi am na ku mu ko booleel, ki mu ko booleel bëgg ko tardeel ba xare bi mën a egsi Mbacke. Ndax booba rambaaj yi seen ité yëpp mooy na xare bi egsi Mbacke Barry ba xareeg sëñ bi. Loolu la seen xel nekk, loolu lañ bëgg. Bi nga xam ne maam Thierno waa ji boole na ko ndaw ki mu ko booleel di ko réerantal naa ko damaa son nag damay xaar ñu tàllee rek damay xaar kër gi sedd. Maam Thierno wàcc ko fa daal di tekkiloo ci biddi wi daal di jaar si kër Serigne Omar Niane Ngunjura ki ne ko Cheikh Mamadou Bassirou Mbacke nettalee ci Minanul Daakhil Khadim. Serigne Omar Niane Ngunjura jox ko fasu ñetti nawet, ne ko fas wi day yefalu ñetti nawet la teref sax du ko def waxuma la tële. Maam Thierno war fas woowee rëpptal tegtalo biddi wi génn si Mbacke Barry mi ngi fi ak si fajar cuuy fekk sëñ bi doog a sërmal suba génn na bagaas yi bay waaj ngir dem. Foofee fa la ko maam Thierno fekk suba cuuy nettali ko yoon wi ak ni mu demee. Ci la sëriñ bi xamale ko ne ko ne jekk naa, maa ngi nii am naa ndigal sama borom, maa ngi nii fas yéene wuy ji nasaraan bi. Fekk ko jeewal ànd ak moom dem ndar.
ci boobu nag ci la woowee nag Imam Thierno, ci la waxee Imam Thierno woo njaboot gi dénk ko ndeysaan. Tàggatoo mag ñi nag daal di jóge foofu nag yor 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 suba cuuy yor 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 gaaw fukki fan ak juróom ñett moo waral bind mu wax ñu wax ne xalaat ci yomo sabti samina asar li ximatul muxtaari fi sahri safar. Loolu mooy sababu màggal gi, waaye nag nañ xam ne loolu mooy sababu màggal gi, waaye du ceeg ne màggal gi boobu la tàmbali. Loolu mooy sababu màggal gi, waaye sëñ bi dem na ci géej gi ba ñibbi si ba dem jolof ba dem fi muy dem fépp ba ñëw njëriñ ba am fa ay at yu bari doog a tàmbali nag doog a woote màggal gi. Noonu noonu la demee. Sabab bi mooy xarit ci ma sabti, waaye nag tàmbali gi moom jaareem la, tàmbali gi amatal sasin la. Moo waral si Moussaka di wax ne njaareem la njëkk a màggale catal sasin la àggale fii la nu bàmba jombale ci yàlla Ahmadul Mbaki yi. Noonu la demee. Mil tombeeg 1924 ci am na ñu ne 1921, waaye 1924 moo gën a woor ndax sëñ bi bi mu wootee màggal gi njaareem ñetti yoon la ko fa def wala ñeent ñibbi si Touba. Bi mu demee nag jaar fekk nasaraan yi jeewal, ni ñu fekkee jeewal nag xaakim bi muy ki borom dar yónni xamal ko ne ko borom dar kat moo ma yónni ci yow, nee na nga ñëw ci nii maa ci naa wax nañ tuumal nañ la nangam ak nangam ak nangam, wax nañ lii wax nañ laa, te yow borom xam-xam nga, jàng nga, da ngaa war a ànd ak ñun ci liñ lay woo. Sëriñ bi ne ko lu ngeen ma sant rek juboo namaa sans borom ci ànd koog yéen. Maanaam juboo namaa sans borom ci fa ngeen ma jëmale ma jëm fa, duma leen daw, duma leen gàntal, duma arrière. Loolu juboo naa ci sans borom. Waaye nag wax foofu am naa xëy xaw bu rëy bu fa am, bu xarbaax bi njëkk am rek foofu la amee. Bi loolu amee rek sëriñ bi def na leen, waaye nag tey moom amagu ma ndigal gont, ndax booba loolu bisab gaaw la. Dibéer ci ngoon bisab gaaw la ci ngoon. Sëriñ bi xamal ne leen damay fanaan, te booba borom dar ñoom borom dar yàkkamti na ko. Ñu xamal ko ne ko nag dangay dem foofee fa la ko Iblis fekk ca jeewal, tàllal ko ay loxo ne ko ñaanal ma. Bi mu ne jii loxo yi sëriñ bi ne ahosu billahi mina seytan rajim, Iblis daw fëx ne ko dama lay ñaan loo nga dama muslu. Loolu mi ngi nekk 1895 ca jeewal. Foofee fa la sëñ bi binde ayasa minillahu inda jeewali Iblisa isnadaytuhu biyaawali, ca naago googee Iblis daw fëx naago. Foofee la paree ci mbirum sëñ bi, ndax pexeyam doon pexe yépp ak lam bëggoon lépp foofee la essayé. Mu xam ne nag pexeem du sotti ak rambaajam àndaloon di sos ak a wax yépp moom Iblis xam ne la it kii day xettali ji lislaam, day sowee ji lislaam. Loolu tax moom foofee la fexe naagu ci sëriñ bi. Ne forcé nañ ko ci nag dangay dem, sëriñ bi dafa daal di leen damay fanaan. Bi mu leen damay fanaan ñu daal di jël décision forcé ko yóbbu ko ci anam gu ko mën a defee, te booba ñi ngi ànd ak seenu xare, ndax waaj nañ waajtaayu xare pour ñoom dañuy xare seeg moom, te booba moom jënd jëmm la ak i bagaasam. Am na ñu bari ñoo xam ne sax ñu ko doon gunge jotuñoo àgg maanaam jot jeewal googu ndar la njam boog ña ko doon gunge ndar la njam, ndax jamono jooju am na ñu àndal waaye bariwun. Waaye nag loola ñoo ñee àndoon ak moomakos néew di ko yoral bagaas loola moom Louga sax lañu yam, ndax Louga ca gaar ba fa mu yëge ci saxaar yi rek fa la tàggale ko mboolem lu ayu ci nit ku ñuul. Daanaka wax nañ ne keroog jeewal la fanaan. Bi tubaab bi joxee gars yi ordre bin diiree sëñ bi dafa jàpp. Biñ jàppee ba egsi ci kaala gi bi mu ko muree dañu daal di daanu xam. Ñoom ñëpp dañoo daanu maase xam. Wax ne sëñ bi nettaliwaat na mag ne ko la leen xam loola ahlu badar la, leeru ahlu badar lañ gis, mënañ koo dékku ñu daanu, ndax boobu ahlu badar ñi ngi armé wër ma ni ma waxal loo bëgg. Bu la neexee sax ñu maanaam ñu faagaaga leen fii. Sëñ bi ne leen kon yëf yi du leer, bu ma leen faagaagale fii mu leer, jël bi du leer, bàyyi leen ma rek ñu dem ba ñëw gunge leen ma rek, te bu jox ma leen digal ci ànd ak xeex ak ñoom. Yéen daal li fi nasaani néewuñ ma doo fi jullee doo fi woore, bu boobaa jox ma leen digal. Te loolu bokkoon na ci liñ sañante woon ak sëñ bi, duñ la teree lu aju ci li ngay def. Te loola sax dañoo mujj woor, ndax ba demee ba ca gaal ga tere nañ ko. Waaye booba
gis nga première réaction ba am mooy ba mu jullee ca géej gi loola Ahlul Badr bokk nañ ca ndax ñoo téye woon derba ñoo taawu woon derba kon ku ne xam na ne sëriñ bi moom rek demoon waaye amoon na ay àndanda yu mat àndanda muy Ahlul Badr diirub yéenu géej gi mosuñoo tàqaliko moom ba nim ñu bisee keroog bi nga xamee ne loolu am na nag sëriñ bi daal di fanaan jeewal bi mu xëyee ba def li muy def julli bar def ay lawaatan la ànd ak ñoom nag dem Louga Louga googee yend na fa fa la gisanteeg xaakim bi nga xam ne mooy l'éclair di gorob borom ndar bi nga xam ne moo yónni woon soldaar yooyu ñu yëpp ko ci saxaar nag mu wuti ndar war a wuji Merlin bo war a wuji borom ndar bi mu demee altine la fa àgg ndar googee yàgg na fa am na fa weer boo xam ne nii lu ne def nañ ko fa weer woo weer lu ne teg nañ ko fa lu ne ngir bëgg koo faagaagal ngir bëgg fay li muy def ak tuuma waaye buñ ko woowee ci tribunal di ko atte sëñ bi du miim te du leen wuyu te it war na leen ne tamit faalewuma leen ndax rambaa ji bokkoon na ci lañu waxoon bu ngeen di wax ak moom du leen wuyu te it daleen a tuutal te sëñ bi booba gisut kuréel suñu borom boobu sax tuutal leen ñàkku leen a faale waaye booba lim ne da koo gën a ñor ba nga xam ne li ñu koy wax ñorul leen ndax suñu waxee bàyyi yaa def nangam yaa def nangam dana leen rek indi leen ki ko wax bu ngeen indi ki ko wax léegi yëf yi leer dana leer nañ te ñoom mënuñoo indi kenn ñu wedam loolu di gën a bon seeni xol di gën a tàng seen xol ñi gën a nas ay pexe te espèce pexe dara di ca antu lépp di échec kon mujj mooy defal ko benn réunion bu yaatu daal di wax ne kii nan la ñuy def ba likkite ko nan la ñuy def ban pexe la ñuy def benn séminaire benn réunion dañ doon ko wax wala benn daje bu yaatu boo xam ne nii la wundu ndaje ma du lenn lu dul maanaam pexe yu ñuy def ba mën ko fay jëlee daal ndax kii daal jëlee ko fi rek mooy sun mooy moo ni noppal biñ daje ci la sun borom yankiiwal ko aaya woowu mu waxoon yonente bi salaatu salaam liis bi tooka oysem gro bikkal la seen kafaru liis bi tooka yoxlu ko yoxlu jox ko em koo nayem kuru laa wala xeyru maakibin ndaje moom ñu am ñu amoon ñu yëfari màkka yi amaloon ci xuraysin di wax ne nañ yonente bi dañ koy def ñu ne nañ ko jam mooy nañ ko nañ ko tëj benn barab aw yaxtu la ko wala ñu rey ko aw yoxlu jox ko la ñu génne ko waaw wayem koo ne ña ngay pexe nag waaye wayem kuru laa yàlla leen dàq pexe wala xeyru maakibin yàlla gën a réyum pexe loolu leen nasawoon sëñ bi ndax sëñ bi daa niru yonente bi ci lépp rek kon jaarale yonente bi rek salaa salaam ci ay noonam jaar si ay noonam jaarale ko fu noonu yonente bi salaa salaam jaar ak yonente bi salaa salaam rek sëriñ bi ay noonam jaar nañ fa ak moom ñoo niroo ba niroo am noonu sax bi loolu amee ci lañ wax ne kon nañ ko yóbbu fekk ka sooke yóbbu gi nag mooy gorab borom ndar ba di xaakim bi di commandant l'éclair moo ne nañ ko yóbbu nañ ko génne kii nañ ko génne ndax buñ ko reyee mënuñu ko rey te buñ ko reyee ab reyante du jóg ci réew mi ndax talibé mi yi ko gëmee ko reyee mosiba am kon nañ ko génne tu marankel ko ba keroo muy faatu loolu lañ saxal ñu ne nañ ko tëj ñu ne tëj ji du solution ndax buñ ko tëjee ndar day fees dell ak nit talibé mi danañ fees dell duñu may jàmm te duñ xam lu ñuy def ak lu ñuy wax kon nañ ko génne rek ba duñ ko gisati buñ ko ñàkkee ba gisatuñ ko rek loola moom moo ciy pexe waaye buñ ko reyee du solution te mënuñu ko rey ñaare buñ ko tëjee fii dootuñu am jàmm dootuñu xam lu ñuy def dëkk bi dana fees dell ak nit te duñ fi jóg li feeg génne wuñ ko ñu daal di juboo kon ci nañ ko yóbbu ndar nañ ko génne te fekk loola fekk nañu boole ko gaynde ga gaynde ga mënul ko dara ak mboole man fa dajale woon sëriñ sa 84 waaye bu jotee woo benn ñaar ñett ñeenteel ba moom mooy xaadim rasul juróom ñett fukki yëpp dañ leen a libéré ñu dem ndax lañ bëggoon ak kan doon seet gis nañ ko ci moom keneen kun gisoon lañ gis ci moom booy leen yóbbu waaye lañ gis ci moom moom rek lañ ko gis ci moom moo tax ñu yóbbu ko moom doomu lañ doon bañ ba tax ñu yóbbu ko keneen ku ko gisoon yóbbaale la waaye nag gisuñu ko ci kenn ku dul moom moo tax ñu yóbbu ko moom rek ñu koy indi moom rek lañ indi loola sëñ bi am na fa weer waa ëpp na weer sax ndax ñeen fukki fan noonu la ko nettalee ci xasaytam googu mu wax ji saw sakur atuf fi jaabi abdul latif yoonu géej gi moo ko nettalee boppam moom la sëñ Moussa ko wayaat ji saw sakur bu walafal bi ñu bare bari ñu bind ci yoonu géej gi foofu lañ sukkandiko ku mel ne irwa anadim cheikh mahamadou lamine diouf dagana
ak mel na Serigne Mahamadou Bassir Mbacké sukkandiku nañ ci mbindum sëriñ bi ak yeneen mbind yu wér ak ci nett yu nettalil boppam walif la nasaraan yi bind di seen arsifia di ay sos ak nar bisub alxamis ci weeru bis bi jëkk ci weeru gàmmu nag di safar bi jeexee 20 ci weeru gàmmu waaw ci lan ko jëlee foofu nag di bu fasiyene ko yóbbu nag fii nga xam ne mooy Gabon fekk booba daje naan ba wax ne Gabon rek moom mooy fi nga ko war a yóbbu ndax Gabon booba seet nañ Afrique moo ci gën a tar moo ci gën a lëndam moo ci gën a bari matat moo ci gën a danse kun fa yóbbu defuñu la dara bàyyi la fa diir bu gàtt nga faatu ndax climat ba baaxut jawu ja baaxut garab ya baaxut tooke la ndox ma it baaxut dëkk ba it nam bindoo baaxut ci kuko minute mën faa dëkk ñu yóbbu ko làmbar na dugal ko saxaar nag mu jóge ndar bisub alxamis xalamani rahmanu fi safina bi annani xadimisul madina loolu ma ngi ko waxee ca bato ba ba muy dem ca Gabon mu duggee saxaar nag jëm si ndar ci la wàcc Dakar mu egsee Dakar nag mi ngi fa egsi yemoon sabti waa mi ngi fa egsi guddik ajjuma guddik bisub alxamis ba tey ci bisub alxamis boobu mu xëyee ndar bisub alxamis boobu ci la egsi Dakar ci ngoon fekk jant di waaj a so ñu daal di koy wàcce biñ ko wàccee waajal ko ci benn néeg bu bon boo xam ne nii dañ faa waajal tooke waajal fa ay rab ak i pus ak yu yàq jëm xetal ko keroog ci guddi gi njëkk fa naan Dakar ci guddi googee néeg boobee la fanaan moom mooy néeg bi muy junj di wax ne isa sakartu dalika almabita wa salika alamira wa tasbita tayat ila aljihad bil armahi nafsi walakin sabba an ilmahi néeg boobee ci la fanaan keroog dundale guddi ga ci baqara ak imraani ñaari saar yooyu la dundale guddi ga am fay dugg it wax nañ ne lépp lu aju ci moom lu mu war a yu baale lu mel ne kamil wala dara wala satala wala sijaara wala dara dañ koo nangu am na sax ñu nett ne kaala gi sax dañ koo dindi boox ko ca néeg boobee tëjaale ko fa waaye keroog yonente saa salaam ak jibril ñoo ko wéttali ci néeg bi ba set yëgul sax rab yi nga ko fi def ndax nee na keroog bi mu duggee ci bi muy dugg ci néeg bi bi mu ne tegg tàngam rab gi njëkk a jam ci tànkam dafa sar waaye nee na bi tànk bi saree bi nga janoog yonente bi neexaayu janoog yonente bi moo tax yëgul loola mu ànd faa yonente bi yonente saa salaam wéttali ko ci néeg boobee mu dundale guddi ga ci baqara ak imraan yi bët setee lañ ko tijji gis ne kii liñ def ci moom yëgu ko sax te it fàllewu leen mi ngi ci li nekkoon ba tey saaritut arrièreut yuqatut lam leen waxoon ma ngi ci ba tey bu fa amee ñetti fan nag ci lañ ko embarqué nag mu dem ci géej gi kon mbokk yi foofu la ñuy tënk waxtaan rek incha allah partie bu jëkk bi bu ëllëgee nag ñu départ ak yéen ci tàmbalee ak yéen ci demuk sëñ bi ci géej gi mu jógee Dakar ila Gabon lambar na wassalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ki leen defal waxtaan wi seen bopp mu talibé mu xeebu mu ñàkk solo Mouhamadou Lamine Dianna Cheikhul Khadim.